عاصم ليلى ليلة ولادة حزبة نحو الهرم هدول mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu ngeen déggee kàddu yooyu nag xam ne am na lu xew li xew nag moom la sëriñ Mansour si borom daara ji di wax naan ki tax nga ne xew bu xewlee da nga caa war ne xew ba ñëpp xam ne xew nga ca kon kooku mooy kan yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne bi moom rek la yàlla safoo tànn ko wax yu rëy moom it mu daj lu rëy mu mel ni ki ñu ngi ci guddi juddu bu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mawlidu nabi ñu koy war a màggal fii inchaa allahu rabbuna ci Argentine loolu nag yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war nga ci am taxawaay ndax guddi la goo xamante ne bi ci la àdduna jage ci la àllaaxira it di jage ndax ki gën ñépp ci la ko yàlla wàcce kon tabaarakallahu mu mel ni ki rek ñu ubbil gaa xaj Babacar ya ca ajoog ya ca ajuwaat yépp kilifa yi daañu ko leeral wax ni ñu bëgge programme bi tëdde ak fan la ñu koy defe ak nan la ñuy doxalee programme bi insha allahu rabbuna Babacar. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara teg ko ci loxo Haji Mouhamed mi nga xamee ne si moom mooy borom guddi gi mu mel ne dafa baax rek waaye daanaka li mu wax doyoon na sëkk xam naa rek pour ñu bañ a guddal ndax dafa mel ne waxtu waa ngi nuy dab sans plus tarder dañ leen di jox programme bi incha allahu taala xam naa bërëb bañ koy defee nag mi ngi doon Pasco 1358 pour ñu déggul espagnol xam naa wala sax ñëpp ko dégg 1358 waaw programme bi mi ngi war a commencer incha allahu taala 9h bu ñu leen 9h nag gaa ñi sant Jéy ak ñi sant Caam ak Sow xam naa ne ñoom nañu waajal lan moo fay am petit déjeuner gàmm nag bu ñu koy wax moom petit déjeuner royal la ndax su ñoom soxna ami collègue ña ca aju xam naa ne ku fa ñëw da nga def yi fi caamee rek yi fi jéyeen macha allah loolu waxtu wa mi am mooy 9h ba 11h incha allahu taala kon yéen ñi bëgg a ndékki heure boobu na ngeen ko dàkk te bañ a bàyyi ba midi nag ngeen di ñëw naan ana ndékki li su ko defee bu ñu demee ba 12h ñu tàllal nag kaamil bi bu ñu demee ba 13h30 incha allahu taala jëm 14h mu di tisbaar ñu fas yéene joxe waxtu wi nag ndax nag mbooloom ti yaan la nag waxtu wi bu jotee luñ mën a def dañ koy bàyyi jox yàlla li mu moom su ko defee bu ñu jullee tisbaar ba pare 14h ba 15h ñu daal di indi wat ji fi jéyeen yi ndax nag ci la bokk Abdou Jéy moo féete ca waañ waaye xam naa ne moom tabaarakallaahu xam naa ne lu mu kii dana ci xew lu baax a baax soo ko indi kon heure boobu moom lañ fas yéene def déjeuner incha allahu taala mu di añ yi bu ñu demee ba 16h mu di takkusaan foofa nag la mbir ma ndax ku ne taalibe Cheikh na wasifa kon mbalaan mi waaye ngir buñ ko talalee bu doonoon 30 mètres sax nañ ko wër ba wëraat ko mu fees dal ndax gàmmu gi loolu la laaj alquran ji wasifa def ay dog suñu paree jàng waxtaan lii moom moo di ak gàmm waaw bu ñu demee ba 18h30 incha allahu taala ñu daal di julli timis bu ñu jullee timis 18h30 ba 19h incha allahu taala nag ñu jox waa kuréel gi nga xamee ne si ndeysaan ñun ak ñoom ñoo bokk bis bi. léegi nag bu ñu demee ba 19h30 ba 22h30 nag foofu mooy animation xam naa ne ren jii nag dafa am lu Mouhamadou Mbassa tardé woon daaw fas ñu ko yéenee fay waaye nag der sëriñ Pape jar na lu ne kon yéen ñi nga xamee ne si fu leen mën a nekk ak fu ngeen mën a jógee à partir de 20h na ngeen ñëw solo ba rafet nag surtout nag génnee leen sañsa yi nag grand mbubb yeeg bone carré yeeg bone faas yi génn
ngeen xeeñoo gëtt yi ndax bés bi lool la laaj ñëw jàkkaarloo ak tàggkat yonent bi te bañ a ñëw nag ak i loxo neen bu ngeen di ñëw na poche yi fees dell bu ngeen ñëwee joxe ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam 22h30 nag ñu daal di def message véhiculé yaakaar naa ne programme bi nag foofu lay doxee daal di jeex insha allahu taala ndax ren dañu bëgg mu teel a jeex kon dafay mel ne daal 22h ba 23h ginnaaw bu jànkat yi kii ba pare ba ñu dénkaanante waxtaan lañ fa war a waxtaan nag daal di koy tëj xéewlu nag daal di joxante rendez-vous ba déwén insha allahu taala mu mel ne kàddu yooyu moom lañ ñu kilifa yi waxoon ne nañ ko jàllale ñuy baalu nag xaq képp ku ñuy déglu xam ne wax dafa jafe lool ñu wax lool ñooñu dax wax foofu ñooñu gën a xam lu ñu wax foofu xëy na nag dañoo xam ne rek ñun ci lii lañu yàlla nattoo kon lu jub ci kàddu yi fa min allahi lu ci dëng nag fa min yi na ngeen ñu ko jéggal xam ne matal doomu adama la hada wa billahi tawfiqi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi mu ngi noonu bés baa ngi noonu kon programme bi jotal nañ leen ko mu mel ni ki ñu toog rek ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm ñu dund ko ak bismillahi rahmaani rahim ak gale kook alhamdulilahi rabbil alamin jaajëfal mbooleem koo xamante ne bi nag taalibe Cheikhuna Ahmed Tijani nga nekk ci dëkk bi du jar ñuy tudd tur waaye waa daaira rahmati ñu ngi leen di woo waa action daara ji mbir mi seen mbira kon tabaarakallahu li ci des daal ñu xaar rek ba ci bis ba yonent bi moo woote Cheikh Cheikh Hadj Malick mu ne an atiro baxiro xayral buxóori faafriso sajadaati takriman ala al-ghusami kon nag tabaarakallahu ñaan yàlla mu yóbbu nu ca ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu fa def yàlla ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min nuuri naylu ma nilna min anwaari min nuuri naylu ma nilna min anwaari min nuuri نلنا من أنواره من نوره نيل ما نلنا من أنواره